mais loo xam ne nii tey jii góor gu ko jëfandikoo doo tële mukk ñaan googu moom la góor ñëpp yi xaar loo xam ni tële moom doo ko def tële. tële. aaya bi ñuy wax awkal lazi marra. wax ko ca kaw. awkal lazi marra. Babacar bindal. ngay bind juróom-ñaari yoon aaya bi yëpp ngay bind juróom-ñaari yoon. nañ bind tële kat moom. d'accord gannaaw bi nga bindee Fatihatul Kitab. benn yoon. waaw awkal lazi marra. nga bind ko 200 fois. 200 fois. déedéet awkal lazi marra nga bind ko juróom-ñaari yoon. innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. dañ koy waxee bar na de gars yi dañ ci. innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. nga bind ko juróom-ñaari yoon. fa ahinuni bi xuwa. nga bind ko 200 fois. waaw boo paree. waaw nga boole ko yàpp nagu góor. nga togg ko supp. def ci gerte nooflaay. waaw di ko lekk ko naan ñeex mi. waaw wallahi azim. da nga am doole xale bu am ñaar fukki at ak juróom. ak juróom déggal li Babacar. awkal lazi marra aaya bi yëpp ngay bind. juróom-ñaar. bind innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun juróom-ñaar. bind fa ahununi bi xuwa 200. boo paree nga raxas lépp def ko saafara wut yàpp nagu góor. nga togg ko. boole ci noflaayu gerte bii nii nga def ko ci. boo paree lekk ndawal gi. naan ñeex mi insha allahu rabbi da nga am kattanu xale bu am ñaar fukki at ak juróom. loolu foo ca ba jamonoy baax nag. waaw ndax jamono ji fi ne wàllu tële. dafa bari ndax xale yi boo gisee daanaka ñëpp a tële ndax man li ma ciy joxe ci garab kenn xamul nu mu toll. waaye koo ko xase ba jox rek jeex na. Oustaz sëñ Mouhamed lu waral xeetu télé bi nga xam ne dañu ko remarqué léegi. mu bari foogu leen ne foo bu bare bi la. waaw maanaam teel a xam. sexualité teel ko découvrir sañ ko ñeme ko. waaye loolu li ko gën a gaaw fi ne wayjur wu ne. waaw bu sa doom juddoo. waaw xunut gi laa la doon bëgg a laaj. maanaam ñëwal. sa bëkk néeg daa foor. maanaam xam-xam moom booy jàngale tuddal lépp rek. waaw bu baax. maanaam sexe jigéen ak sexe góor bu ndaw boo xamante ni mi ngi doog a juddu du sobe nga tari ina anzalnaahu tifli ca wallahi azim du mooy yàlla ba keroog muy màgg. ina anzalnaahu. ci jamono ji mu juddoo. bu fekkee ni nag koo xamante ni da ngay saxoo di ko def wala benn yoon. benn yoon rek nga koy def. ci jamono ji mu juddoo nga ñëw tiim ko rek boo ko defee rek jeex na. bu fekkee nag nit koo xamante ni da ngaa bañ sax njaboot mooy. waaw bindal xunóot. waaw benn bi nga maas ko benn bi doo ko maas benn bi nga tàqale araf yi. moom xunóot. boo paree nga jël ko nga def ko ci nga jënd ay tubay yu ndaw yu bees. nga def ko ci biir. nga jox ko mu sol ko ba mu wow bu woowee nag après ba summi ko bu ko summee. nga jël leen nga denc insha allahu rabbi xale boobu ku dul borom këram du ko tiim. macha allah. bu dee jigéen la nag. bu dee góor la nag du mooy boromam ba keroog muy am borom kër ba keroog muy am soxna. nga xamante ni yooyu yu baree bari la yoo xamante ne ni nit ki mën na koo def digganteem ak jigéen mënu koo def bu jëkkëram. ah kay jigéen mën naa def jëkkëram loo xamante ne ni. lu mu koy def noonu du may loolu ñemewuma koo tudd ci télé bi. waaw. góor it mën naa def loo xamante ne nii soxnaam ku ko tiim dootoo nekk góor. boobu moom ñetti tabati ya daa rek ngay bind. nga naan ko. ànd ak moom jamono ji ngay ànd ak moom rek nga koy naan insha allahu rabbi boo xasee ba jotee ak moom képp ku jotee teeg moom dootoo nekk góor. léegi sëñ bi yaa ngi par bul joxe bu jigéen bi de bul joxe bu jigéen bi. bu joxe bu jigéen bul joxe baal noonu. kon Alioune Diagne ak ne bu ca suuf. waa lii ndax mës nañ ko. paas nit ñu laaj leneen. mani dafa naaj. Alioune Diagne moom nee na mukk soo joxee bu jigéen bi. dañ koy def ku jigéen ñi am wujj. dañ koy def sooy dem fee. takk xala déedéet wujj dafay fekk farata dugg na ko. ko mën a dara bul joxe bu jigéen bi yàlla daa civilisé de. bu joxe bu jigéen waaye takk xala. waaw ñu bari de lañuy takk xala garaaw fi ne am na fi ne ñi ci dem di sonn lépp ñu takk leen. yaa ngay ree de. alam tara kayfa bi ngay bind ubbi juróom-ñeenti mii mi dugal ci juróom-ñeenti tabaaraka yi. yàlla wéral la. maanaam ku dem ci jàngkatu alxuraan rek bu sell. mu bindaloo ko nga boole ko juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng. alam tara kayfa juróom-ñeenti yoon. waaw daa am juróom-ñeenti miim yu ci ne benn yoon rek nga koy bind. waaw mais am na juróom-ñeenti miim yu ci ne. miim yi nag am na juróom-ñeenti tabaaraka yu nekk ci alxuraan tabaaraka bu ne nga bind nga dugal ko ci benn miim boo paree nag nga wut juróom-ñeenti xeer tàngal ko ba mu tàng. mu fay ko ci biir saafara si nga naan ci ñetti góox sangu ko mu daal denc ci saas wareef bi mais madame Ndour su ma xamoon dama koy daal di def ay CD di ko jaay suñu émission tey bii daal di koy def CD rek di ko jaay ku cliquer rek fay. waaw macha allah. loolu day dindi takk xala. waaye képp koo xamante ne ni bañ nga ñu takk la xala. waaw. nga xamante ne ku la ko def du jàpp.
waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon. yaa xafiisu waaw yaa xafiisu ngay bind junni yoon. boo ko bindee. nga wut dëju sump yii. téeméer ak fukk ak benn. sump mel waaw dëju ak xeer daju xeer yi. téeméer ak fukk ak benn nga sangoo ko. xeeru tali yi waaw nga sangoo ko ñetti fan rek. te boo koy sangoo bu la neexee nga wut xeer bu dëgër nga taxaw ci nga sangoo ko bu soobee yàlla ku yàlla bind mënu laa takk xala boobu. macha allah waaw ku tëju nag. ku tëju bi ma gannaaw bi nga xamante ne nii. tëju banque daal nga banque loo lijjanti bu dëgër nga banque. waaw oustaz bisimilah ci boobu. banque. waaw ferme rap waaw. macha ku tëju allah waaw. maanaam na bind fatiha diggante aaya fatiha bu ne mu def ci alam nasrah teg na le bindaat beneen fatiha diggante aaya fatiha bu ne mu def ci izaa jaa nasrullaahi ba mu jeex mu teg na le mu bindaat beneen fatiha bind rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin bu paree mu boole yépp barakallah def ci parfum bu neex di ko sangoo ak jar bala muy mat une semaine insha allahu rabbi sunu borom dana ko dindil umu googu. dina ubbeeku waaw dana ubbeeku. bul fàttee abonné bul fàttee abonné